حق البكاء على سادات الأموات incha allah mu mel ni kon jëwrin moom it incha allah fas yéenee def ay discours yu am solo yoo xam ni mat naa teewlu bu baax a baax a baax loolu lépp nag li ko wundu mooy ngir gën a yaatalaat liggéey bi nga xam ne discours yooyee ginnaaw bi mu leeralee ba noppi dina ko leeralaat ci langue français ku ne xam na ni jamono ji ñu toll nii moom français xaw naa yaatu lool kon ngir liggéey bi gën a yaatu rek moom moo tax incha allah ñu fas yéene koo def discours boo xam ni day discours bu am solo jëm ci wàllu ginnaaw bi mu leeralee ba noppi mu leeralaat ko ci li nga xam ne moo di langue français incha allah kon na ko ñëpp teewlu bu baax a baax a baax ngir ñu gën a xamaat liggéey bi waaye gën a yaatalaat liggéey bi bu baax a baax a baax incha allah bisimilah jëwriñ bisimilah barke borom Touba alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafii almuzhibil itaabi sayidina muhammadin xayril wara man xaadali xidmatuhu wa suwara suma salaatullahi wasalaamu ala allazi minni lahu aqlaamu sayidina shafiina almuqaddam inda allazi tazku laday xidami muhammadin wasilati wa junnati anil aadi wal aza wa jannati wa alihi wa sahbil abrar fil xaali wal maali bi takrar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen di nuyu ci nuyoo taalibi ak mbokkum taalibeem di leen di baalu xaq te di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem jullit yëpp waaye di ko ñaanal mboolem taalibi yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen di xaarani ñu ngi ziyaar baax a baax Serigne Makhtar ñu ngi lay ziyaar baax jën yaaram di ñaan suñu borom yàggal la fi loolu te wéral la yàgg mboolem waa jataay bi yëpp soxna maam Magu ñu ngi koy ziyaar baax a baax Mbàkke Bàlla yal na suñu borom guddal fanam di ñaanal bu baax a baax suñu baay Sidi Diop yal na suñu borom gën koo wéral bu baax a baax gën koo kartanal bu baax a baax ba yéen a ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko mu mottali ko te ànd koog mbokk taalib yëpp waaye ànd koog mbokk jullit yëpp noonu la koy ñaanale képp ku fi teew te àndaale rek benn feebar moo xam nu mu mën a mel ñu ngi lay ñaan suñu borom fajal la ko barki borom Touba di santaat suñu borom bu baax a baax alhamdulilahi ala kulli xaal alhamdu wa shukru maan lillah ci moom mi nu may ñu tàmbali toogan fii tàmbali ci ñaari at ci ginnaaw ba tey ñu toll ci war a tëjte war a inauguré kon ñu ko ci sant bu baax moom suñu borom di ko ñaan bu baax di ko sant bu baax ci may gi nu may ñu tàmbali ba toll ci war a tëjte muy tey muy inauguration di julli ci yonentam bu tedd ba al muntaxa al mustafa al murtada gën ji bindeef waaye di jaajëfal bu baax tey sant tey doolee tey sant sunu yaakaar tey ak ëllëg a cheikhuna ahmadou bamba xaadim rasul moom mi nga xam ne lépp moom ndax daa gore rek mbàkke waaye bu ko neexoon lii lépp duñu ko defal bu ko neexoon dinañ dund ba faatu ñun ñëpp te kenn du ko dammal bant te du ko wàññi dara moom sëñ Touba buñ ko dammal woon bant liggéeyaluñ ko du tee moom Touba du tee moom màggal ak Touba du tee muy borom Touba du tee muy borom jaareem waaye ak mbaaxam ak tedd ngaam ak bëgg a dimbali jaam ñi moo waral mu ñëw boo lañ ci ay liggéeykatam ñun ñëpp kon loolu jar na képp ku fi teew nga yëkkati baat bii may bëgg a wax jëlee ko ci saw làmmeñ jaare ko ci jëlee ko ci sam xol jaare ko ci saw làmmeñ te mooy nga wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ndax mboolem kàddu gu ñu wax fii kët looloo ko ëpp solo ndax bu du woon moom wax dëgg yàlla duñ daje fii tey baytala sant baytala bëgg ba xol yëpp di fees ba xol yëpp di tooy kon baat boobu war nañ ko koo defal bu baax a baax sant ko ndax li tax mu war ñu mooy sëriñ bi li muy wax rek kàddu gore gi mu yëkkati damay wax ni ñi gëstu yëpp seeni gëstu yaatu na waaye dégg ko kenn ku gis benn bayit ni Serigne Touba wax ku wax la toll noonu Serigne Touba def ni bu dul woon ak bëgg li na jariñ yéen mbindéef lu ma jaral fanaan ci àdduna bii benn guddi man Serigne Touba gis ma ko law laa nafaul wara ma bittu fi dunia laylatan wahida si ce n'était pas pour les fils d'Adam je ne passerai pas une seule nuit sur terre benn guddi benn la Serigne Touba wax benn guddi la wax ci kaw suuf Serigne Touba yi ngay dégg ba tey nga xam ne ñëwul nekk nit comme nun di ñëw di xëccoo ay àjjana wala di ragal sawara déedéet ndax Serigne Touba nee na
yàlla nangul na ma samay ñaan wuyul ma samay ñaan 70 000 ans avant mi bind aadama ak awa ajabani rahmanu qabla al xalq 70 alfa sanatin bil haqq la Sëñ Tuubaa wax suñu borom wuyul na ma nangul na ma samay ñaan juróom-ñaar fukki junni at 70 la wax 70 000 ans avant mi bind aadama ak awa Sëñ Tuubaa waxal ni jaamu naa yàlla ñetti junni at te yàlla tabaxul aadama ak awa ma nekk jaamu yàlla fii yëpp abadullah 3000 am qabla irhaadati aadama alayhi salaam wa hawa wa ana abdullah Sëñ Tuubaa wax ak boppam ba tey ni saadati qabla wujudil xalq sabataha wa kuntali bi talq saadati sama texe Sëñ Tuubaa nee na qabla wujudil xalq laata yàlla di amal dara la laata dara di am la waaye yàlla ni ma nit mën naa texe ba mu yàgg mu texee di waaye yow Sëriñ Tuubaa doo ca bokk ndax yow sa texe sabataha day sax wa kuntali bi talq ma teg ca booyal la foo dem ku fa nekk yaa ko li ni ko ku bañ nga judd bul tiim ko ndax képp ku judd da ngay nekk jant tiim ko moo tax Cheikh Saad lay waxal ni Sëriñ Tuubaa dem na ci géej gi di weeri fukki fan ak ñeent waaye bu ñu wisee jant digg njolloor lay doon ni ko bañ mu tiim la bul judd nee na ku judd Sëriñ Tuubaa jant lay doon tiim la wa badrun munirun xaaba fil xarbi suma allaha min xarbin shamsan rifatan wantishara fa yaa ajaban baabi mata mu fattax li kulli muridin raama minhul jiwaara hani allisi dina xarib yi ata yatihi suran minkum waftixaara nee na Sëriñ Tuubaa jant lay doon koo xam day leeral ngir jimle mi yëpp loolu science la bi moo ko wax Sëriñ Musaa Ka bëgg a leeral di Sëriñ Tuubaa demee ak ñun ni ñu bu ngeen bëggee noppalu bu leen jàppee Sëriñ Tuubaa mi naan gisan nañ ko muy toog ak ñun kon suñu morom la bu leen jàppee Sëriñ Tuubaa mi naan gisan nañ ko muy julli ci jàkka ji ñu koy séen kon suñu morom la déedéet nee na bu leen gis Sëriñ Tuubaa mi mu daan toog ci suñu biir dañu jàngal ñu naan kon kii suñu morom la déedéet li ko waral mooy dafa indi jëmmi doomu aadama ngir ñu mën koo ñime ngir mën a koo roy waaye nee na Sëriñ Tuubaa du nit du jinne du malaaka du kainatillah te du Musaa Ka sëriñ Bay Jaxate ni ko sëriñ bi day mag daa ñëw dellu ñëwati yàllaa ko def mu di xejjam waaye kenn juru ko mu ni ko yónni woon Muhammadul Makkiyu moo del si waat di Ahmadul Mbakkiyu cëy la nga doon foo ka nga doon fu ñuy dàkk yàlla fekk yaa fa sóonu nee na kooku mooy Sëriñ Tuubaa boo bëggee noppalu kon Sëriñ Tuubaa nee na damaa toog gis mbindeem yépp di sawara dawuñu doxuñu raamuñu waaye dañuy daw ngir dëgmal sawara nee na ma ñëw jamono ngir dimbali mi def yépp loolu moo waral mu tënk béet ba ni lawlaa nafaul wara ma bittu fi dunya laylatan wahida bu dul woon a bëgg leen a dimbali bëgg leen a jariñ bëgg leen a tabal àjjana lu ma jëlal fanaan ci àdduna bii man Sëriñ Tuubaa benn guddi gis ma ko ci kaw suuf sëñ Musaa Ka giñ ni ko giñ naa ci yàlla ni bu dul woon sa dem gii kon wolof yépp a dem nasaraan te loolu lu ko gën a wóor amul lu ko gën a wér amul ñun ñëpp biir nañu ni bu Sëriñ Tuubaa dem woon ci géej gi ñun ñëpp sawar lañ jëm ñun ñëpp ndax li mu fi fekkan ku ne gis na ko sëñ Musaa Ka wax na ko ci bii way wi ni wun ak demam ji wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan ngir booba doomi soxna yaa ngay kaan di dëkk seef yi wër làkk nasaraan ñoo jaxasoo kàngami ak nasaraan yi ñii defi xaada ñii di ànd ak naari yi doomi soxna daal di samp daara te dong yaa jigéen ñi jaxasoo mel ni saara sëriñ mu ànd ak saara yendu jaawo ndaw jaxasoo sëriñ Bamba rafetu jaaro sëriñ si wër yi fëq di daan di tux di foon ñi lay doxaa ñi lay wañ ñi lay mbandaana ñi lay triyaana ñi lay waañaane góor ñeeg jigéen jaxasoo di caaxaan al islaamu doon jooy yëkkat ba génn gàddaay fii ci saw jan fépp mel ni làmbaay Cheikh Bamba ñaan ci barke jiili ni yàlla maay chef ñaxa kullu jiili maay xaadim rasul fii sudaani maay ramu xarnu bi xane niiraani buur yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaañ a jiital Bamba lisaanu xaalin waxante naak Bamba ca saara Yuusuf mu teeñu fab yan ba keroog la Cheikh Bamba teeñu fab yan ba wét li ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ramu jamono yonen ba Tuubaa li man balaxa moo di yan ba yeneen xut bu yàgg te abdaay te xatta nañ ko moo ko fab di raw gaañ di ngëñ di wëyte tawatul balaaya suratul Araaf lam tiyaay sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbëri yépp suq lañu Bambay kaamil jaayante nag yàlla dootul xaaj rijaali séeréen ku ba sa saaj moom Cheikh Ahmadou Bamba nee looloo tax ma kiñ ni bu dul woon sa dem gi kon ñëpp dañuy dem sawara sëñ Tuubaa def ci tubaab bi juróom-ñetti at yu manqué yoo xam ni tubaab bi saa su xëyee ba mu guddi jot leneen nekk yitteem mooy rey sëñ Tuubaa tubaab bi amul benn yitte amul benn bëgg-bëgg lu rey sëñ Tuubaa tubaab bi tax na tubaab bi daan na jël sëriñ Tuubaa di ko tàbbal ci ay kaafi gaynde tàbbal na ko fii ci sarre de Ndar géej bii fekk sëriñ Tuubaa mu ñëw ni day jaamu boroomam tubaab bi bëgg koo wedd loo mu bañ tubaab bi tàbbal ko ci taaxum gaynde ni ko lenn mooy yitte ji ak lenn mooy bëgg-bëgg bi mooy boo weddee lii ngay wax muy bàyyi alquran bàyyi rasulullahi bàyyi jaamu yàlla gi ma bàyyi la nga ñibbi sa kër sëñ Tuubaa bañ ni ko li may dëggal li may wax doon wax ko Tuubaa ak Daaru Salaam rek laay wax mooy yàlla yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi bindeef tubaab bi téye ko fa ay fan dugal ko ci taaxum gaynde sëriñ Tuubaa nee na keroog tubaab bi xaw na noo am lu leen neex ndax ba ñu dugal sëriñ bi dañ koy buus sëriñ bi mel ni kuy dellu gannaaw taxaw
tubaab bi naan gis na lu mu ragal ndax ndekete moom mii kat ndekete wax ji gaynde la ragal te boobu Serigne Touba nee na danoo xamul waaye sunu borom moo ma ni yàgg sa sang ba rasulullah yéen ñaar yéenee ànd ba dugg ci biir néeg bii nee na samay teggin mooy moom may jëkkër dugg rasulullah ci néeg bi tax ma taxaw di xaar rasulullah ñu ànd waaye ragal ma ci néeg ba tubaab bi ñëw buux sëriñ bi dugg ci biir ñu tëj ko fa ab diir ba ñëwee ñu fekk gaynde ga boof ci kanamam jàkkaarloo ak moom di mulli sëñ Moussa Ka way na ko keroog lañ ko génne foofa yóbbu faneen mu fekk gaynde boof fa ñu boole ko gaynde tëj booba keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba ci tuuti ñeebal fa sàndarma buy xonte gaynde ga mu roog tàndarma mu ñëw fekk sëriñ bi julli gaynde ga tëdd ca kanamam waaf di mulli te laalu ko mu xibaar ko borom Ndar ak Ndakaaru nee na keroog mer ne dafa boole mer ak waaw ndax bu ñu def fekk Serigne Touba toog moom di julli ñu jël Serigne Touba lépp luy xeet bu mën a rey nit def nañ ko Serigne Touba tàbbal nañ ko di ko boole ak ay nag ci àll Serigne Touba loolu taxu koo wedd yàlla sànn nañ ko ci àll boo xam ni juróom nen ya fa nekk ci waxtu la ñuy lekk nag buy pesé 290 kilos ñu jël Serigne Touba mi nga xam ni 35 kilos 500 la ñu sànni ko ci ab àll boobu bàyyi ko fa ay semaine nga xam ne bu ñu ko soxlaa dana ñëw di fëgg ba gis sëriñ bi rek yëkkati ko yom ak moom waaye du amuñu yitte ci moom ñu bàyyi fa sëriñ Touba lu mat ay fan ay semaine bañ ko soxlaa danoo ñëw fëgg yóbbu sëriñ Touba bi yemuñoo ak moom foofu demal nan ba koy tàbbal ci ay teen gas teen yoo xam li ko tax a jug mooy sëriñ Touba kese ngir bëgg ko weddoo yàlla sëriñ Touba nee na tax ma wedd yàlla Touba bi demal nan ba àgg ci mag nit la ma Touba ni ma Touba bi def sëriñ Touba bu ñu ko netti loon murid fi dal jihaad dem xeex ak Touba bi nee na ma bis sëriñ Touba da nga koo jël cin teg ko ci taal di ko xam teg jël sëriñ Touba dugal ko ci biir nan ko weddi yàlla ngir ñu bàyyi la Serigne Touba ne leen man waxuma la weddi waaye jàmbat sax bàyyi naa ko man Serigne Touba du ma jàmbat Serigne Touba jaar ak ñun foofa ba àgg fan te nattu mujj ba ñu ni ginnaaw nag lépp lu doomu aadama yi di métitlu la ca gën a gaaw nag mooy dóor ay bal mu faatu moo gën a gaaw ci li rey doomu aadama ñu jël Serigne Touba yóbbu ko Sambo ñu yóbbu ko jardin ñu yóbbu ko montagne sainte ca Gabon boole ko ak fukki soldat ak ñett ñoo xam ne ñoom seeni bal lu mooy ñun leen liñ bëgg mooy bu ñu àggee ba Gabon foofa képp ku fa nekk bu ñu wàññee 1 2 3 4 na nga dóor sa bal yi mu dal ci jëmmam Serigne Touba Serigne Touba moo ko wax wahabalil wahaabu fi sulasa maa yuxjilul ashrata wa salasa jël Serigne Touba yóbbu ko fa li ñu leen wax nag leen la mooy bu ñu nee 1 2 3 4 kenn ku nekk bal ya nga yor na nga ko dóor ci jëmmi Serigne Touba mu faatu ndax ñu nopplu ndax kii lu ne def nañ ko fa waaye mën ñu ko rey bi ñu joxee ordre kenn ku nekk bal ba nga dóor génn na waaye ba mu génnee dafa tàkk ba wuti Serigne bi nga yaakaar day dal Serigne bi mu ëlbari ko dal sa dënn nga daanoo njaaxaanaay ñu ni kan moo tikki jéngi Serigne Touba takkan keroog ñu ni Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jógee ànd ak waa Badar jëw di tikkil Serigne Touba ay jéngam ne ne keroog Badar day leer ba ñëpp jàpp ni bëccëg dafa set ndax lan leeru Rasulullahi leeru waa ahlu badri ñoo leeral keroog Gabon ba nga xam ne ku fa dee da nga yaakaar ne bët dafa set waaye fekk na ñu ngi ci guddi cuuy Serigne Touba ñëw Rasulullahi di ko tikkil ay jéngam di tàmbalee ci tànk yi nan ko Ahmadou Bamba gërëm naa la Ahmadou Bamba sant naa la Ahmadou Bamba sigil nga ma Ahmadou Bamba sagal nga ma ba mu yàgg mu ne ko may naa la toll ni xobi garab yi ci aw yiw Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp ndax li ñoo jaakaar bëri na te loolu du leen du matee Rasulullah jàkkaaroo Serigne Touba di ko tekkil jéngi ba mu yàgg mu ne ko may naa la lu toll ni niiri asamaan yi ci aw yiw Rasulullah Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp mu ne ko may naa la toll ni xebu garab yi bi garab amee ba lu dul amati may naa la toll noonu ci aw yiw Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp mu ne ko kon ginnaaw damay jeexal kaay ma yóbbu la ci sama borom mënul jeexal maa indakum yanfad wa maa indallahi baax Serigne Touba ne Rasulullah moo jàpp sama loxo ba ca suñu borom ni ko damaa bëgg nga fayal ma Serigne Touba mi dallan yàllaahu ala xayril wara wa xaadali xayril wara lisil wara mooy rasul mooy suñu borom nee na suñu borom ni ko loo bëgg mu ne ko la ma bëgg leen la fa ma jógee muy Sénégal ma fa delloo képp ku fay yeewoo te gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga texe ko tàbbal ko àjjana ijaar rujuu'i ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana kon loolu jar na rek fu waay toll nga sant Serigne Touba ndax jullit yépp la ñaanal moom Cheikh Amadou Bamba loolu moo tax ma ni la kon moom dafa ñëwoon ngir dimbali mbindeef yépp bëgg a dimbali mbindeef yépp nag mu beral ñu ci ab cër ñun ñi ay taalibeem waaye beral ñu ci ab cër ñun ñuy jug di yëngu ci wàllum xasida di ko liggéeyal ndax Serigne Touba moo wax ni sama borom fajal aajo ñi may liggéeyal te luñ soxla nga jox leen ko waqdi hawaïja alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu luñ soxla jox leen waaye nag seen aajo yëpp nag ma ko fajalal yow sama borom Serigne Touba dem bam yàgg sax mu ni loolu sax day gàtt day yomb léegi yéen ñi may liggéeyal bu leen neexee ak bu leen naqaree da ngeen tàbbi àjjana loolu Serigne Touba rek ma sa wax inna alladina saara'u li xidmati fa lahum diyaara wasal janna nee na sax waxuma ay àjjana ci peggi àjjana yooyu de ca digg ba te fiyaa bi àjjana nee na yéen ñi may liggéeyal bu ngeen faatoo ëllëg foofu ngeen di tàbbi Serigne Mansour Diaw ni nit a ngi koo xam ni ku ko demal ban suñu borom fayal àjjana zaaka alxadimu lazi man zaara walil huda tahwi saada wal bushra min allah Serigne Moussa Cheikh rajul masani fa maa yaxdimu cheikh illa saidun ali naar wal mubiqaati baid gis naa jëmma ngoog waxuma la dem dammal ko bant liggéeyal ko
waaye ziyaar ko seen ko rek nee na xamal ne yow tàggoo nga ak mbugalum sawara nee na sëñ Tuubaa mooy kooku am ko wax ba tey ni waxuma nga dem ci sëriñ Tuubaa ziyaare ko waaye nga taxaw ci bunt seen sëñ Tuubaa toog nga seen ko seen ñeenti bët ci daje nee na xamal ne yow mii kat jamale am nga tàbbi nga àjjana wa kam zaara haadal baab min malak wa min jinni wa min waziri wa min malak moo tax sëriñ Tuubaa liggéey boobu nga xam ni ku ko defal suñu borom fay la sëriñ Tuubaa rek ngay dégg mu ni ñi ma bor damaa am pay koo dégg dalaa na liggéeyal ma demee ëllëg yo ma xëyaama maak suñu borom ñu waxaale ba xam dina mën a fayam déet waaye sëriñ Tuubaa def ni ku ma liggéeyal àjjana nga jëm inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaara wasal janna te digg ba nga wax te digg ba sëriñ Tuubaa wax ni doole liggéeyal ko ni mu toll bis sëriñ Tuubaa mooy misaal doole liggéeyal ko ni mu toll ndax mag ñi danoo jaaxle woon ci sëriñ Tuubaa ndax dañuy nekk ak moom juróom-ñaar fukki at ak juróom 75 ans yoo xam ne mësuñoo gis sëriñ Tuubaa mu jëf-jëfinu nit benn yoon sëriñ Tuubaa mësu koo jëf sëriñ Tuubaa nan lay nit la koo xam ne ci gàttal bu ñu leen ci nit ci zaahir koo xam ni bu bëccëgee mooy jàngal donga yi moo leen di yar donga yi soxla suñu am moo leen koy fajal sëriñ Tuubaa moo jiite jumaa ji bu guddee day fanaanee naafila bu bëccëgee mu yendoo woor sëriñ Tuubaa moo doon defandoo ji yooyu yëpp sëriñ Tuubaa ko doon defandoo moo tax mag ñi xam ni sëriñ Tuubaa mës sa jëf-jëfinu nit ndax lan képp kuy nit mosoo dégg ci àdduna ku la ne dund naa ba jóg te mosuma faat wax sëñ Tuubaa rek ko ma sa wax mosuma mooy yàlla sëñ Tuubaa rek ko ma sa wax mosuma sëñ Tuubaa mës sa jullee sax benn waxtu mu jullee ko benn yére mu jullee ko ñaari waxtu sëñ Tuubaa bi muy door ñi ko doon a gis jàpp ni xamuñu ko danoo jàpp ni kii ki wutu àdduna la fekk sëñ Tuubaa wutul àdduna waaye dafa xam ni nee na suñu borom boo ko jox ndawal da nga ko jox ndawal wata boo da nga ko jox bu bees tax sëñ Tuubaa daawul jël benn yére póot daan ko jullee ñaari waxtu moom sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa kii nodd gi bu lu sëñ Tuubaa fu mu mën a nekk ci njaareem kii nodd bu noddee ba àgg ci laa ilaha illallah bu mujj ko dégg sëñ Tuubaa toog ci jumaa ji ak loo mën a def ak sëñ Tuubaa la ko mas a dal moo tax sëñ Musaa Ka wax ni du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam du déggu nodd ba ab kàbbar te téewul lu taw ak lu liw cey boroomam du tab jëbal tiim du wuute mësul di maa moom du gabaru bis du wéeru julil boroomam du yéexal wenn waxtu mës la fay faat la koy wax a raw montar te moo di boroomam moom Baye Cheikh Saliou Mbacké ne sëñ Tuubaa loolu la si defal boroomam ci diggante boobu sëriñ Tuubaa nag loolu moo tax bis mag ñi jaaxle ci moom sëriñ Tuubaa génn nag ci xaal jàkkaarloo ak mag ñi daal di nu ngeen may woowee yéen mag ñi nu ngeen may woowee mag ñi ni tekk ndax mënuñoo wax ak moom ndax sëñ Musaa Ka nee na te léebul dëru woon xanaa tey bu daa wax di ko ndànkal ndax baat ba day riir ne sëriñ Tuubaa bu waxee rek mag ñi dañuy daan suuf ndax baat baa diisan sëñ Tuubaa bu ñu jom ñëwee ne nu ngeen may woowee mag ñi ne tekk am mag mu ñu wax sëñ Mbàkke Juuf sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Juuf am nga digalal tontu laaj bii nu ngeen may woowee ba mu yàgg mu ne ndax amul ci yéen ñu may woowee yàlla nga sëñ Mbàkke Juuf ne ko Mbàkke fa baaru bi yaxal na ñenn ñaa ngi koy wax sëñ Tuubaa ne ko mat na ko matu ko ndax xul wallaahu ahad jaa tax ba mu yàgg mu ne ndax amul ci yéen ñu may woowee am yonent ñu ne ko Mbàkke am na ñu la koy woowee de mu ne ko yonent lu mu am maa ko may ba maa ko jëkk a gis laaj leen jëbi si yow alat si balaa ba mu yàgg mu ne ndax amuñu may woowee ab wali mu ne ko Mbàkke am nañu la koy woowee mu ne ko wali fa ma yenn bu dañaanee ngir jamono mënu fa àgg ndax ci yéen amuñu may woowee sëriñ mu ne ko looloo ci ëpp mu ne ko li ñuy wax ab baaraam sànq lañ ci woon bu ma daggan weeba sànni ko ci àll nit di dox ci àll ba far weeba kooka moo gën a màgg sëriñ boo dégg ci kaw suuf daal leen woon ginnaaw leen wax leen ki ma doon fii ak saari taxaw xaju fi nee na ka fa weeba moo gën a màgg sëriñ booy dégg ci kaw suuf sëñ Alaaji Mbàkke moo ko bind mi ngi ciy téeréem sëriñ Tuubaa bis nag mag ñi ci boppam ñoom ñoo jaaxle naan suñu waa ji lu mu doon ndax day jinne ndax day malaaka ndax day xutbu ndax day borom jamono ndax lu mu doon sëñ Tuubaa romb dégg ñu ngi wax mun leen yéen a ngi bàkkaaru négal ma laay biir leen te wax leen ki ma doon ndax yéen a ngi bàkkaaru daal leen woon ginnaaw ba mu yàgg bu dee si waa ni leen wax leen ki ma doon fii ak saa taxaw xaju fi xanaa ñu musal leen tuuti ngir ku nu jëfal nga xam la ngay am mag ñeen teg fa ko dégg sëriñ Tuubaa ñëw di leen kuy liggéeyal Ahmad ba mu bam ñaq ñu fóot ko tur ko ci mbedd am ko ko jégg ña koy séen ba mu juróom-ñaar yàlla jéggal leen loolu de mën naa leen ko wax ci ki ma doon waaye wax leen ki ma doon fii ak saa taxaw xaju fi nee na que buñ ko liggéey leen ba fóot mbubb ma tuur ko ci mbedd am ko jégg ca póoti mooma ña koy séen ba mat juróom-ñaar nee na suñu borom jéggal leen nee na loolu la mën a wax ci ko ci jëmmam waaye wax jëmmam fii ak saa taxaw xaju fi moo tax Sëriñ Tuubaa bis tamit ni mu ko waxee ci téere Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana Irwaaw Nadim nee na bi mu nekkee ci biir bato bi di dem Gabon nee na dem na ba mu yàgg tubaab bi ca nekkan dañ daan tekki seen laxasaay di ko liggéeyal mel ni ko waa Mbàkke ak Daaru Salaam daan liggéeyal moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bis moo nettali ak boppam ni dafa toog njaare ba mu yàgg xelam am ci ku mu dem jëmm jum demal ndax bis tubaab bi dañuy jéem a lor sëriñ bi dem ba mu jublu sëriñ bi di dox ba mu yàgg ñu dem ba ci kanamam ñu sotti fa sobe suñu borom di nattu sëriñ bi tubaab bi di buux sëriñ bi di ko jéem a jaar ci lu bëgg di jaar sëriñ bi dem ba jub sobe si suñu borom dogal daal li mu yoroon dagg
tubaab bi nag ginnaaw moom du jaar ci sobe te fii tey sobe la kon gis nañ ni dina jaar dinañ ko jaarloo fa mu war a jaar nee na tubaab bi ñëw di puus sëriñ bi di ko puus ngir bëgg koo fu jaar la ci sobe sa waaye dina keroog suñu borom jox na ko xudratu ilaahi goo xam ni yëngal asamaan moo gën a yomb yëngal sëriñ Tuubaa keroog nee na sëriñ Tuubaa tubaab bi dox ginnaaw ba mu yàgg xam ni kii mënu ci moom dara benn tubaab moo ñëw jóge fa mu nekkoon daal di jël ceinture gi mu yoon daa ko takkal sëriñ bi ci dàllami sëriñ bi daal di jox bismillah daal di jéggi dem sëriñ bi nee na bis damaa nekk njaare moom yàgg sama xel dem ci moom sëriñ bi nee na ma xool jël àdduna teg ko sama loxo bi mel ni ab dërëm nee na ma wëndeel ko fépp gisuma ko ma xam ne kon kii faat na nekkatul àdduna nee na ma dugg ma jël sama bët dawal ko biir sawara di wër nee na di xool ndax kooko bokkaalekat la waaye ba ma xoolee gis ni kat kii nekkul biir sawara nee na bi may xool ba mu yàgg ca àjjana suñu borom gis dogal ma gis ko ca njoowaani wurus yi muy wëndeelu ma laaj suñu borom kii lan moo ko andi fii mu ni kii kat sa mbakkanu daal moom la defaral bis moom la ko suñu borom fayee àjjana ji kon Serigne Touba nee na képp ku ko liggéeyal kon ñu wàcce foofu kàddu yi te soññee ñaari soññe daal di def discours français bi comme ni ko ñëpp sàkko woon rek daal di jox sëriñ bi bu ko defee sëriñ bi ñaanal mbooloo mi bu ñu ñaanalee nag ba noppi waaw sëriñ baa ngi ñëw kon bu ñu ko tënkee pare sëriñ bu ñëwee bu soobee yàlla ñu jébbalaat ko caabi yi nga xam ne sëriñ Mountakha jébbal nañu ko ngir moom mu tegal ñu ko ci loxoy waa Touba Ndiaye bu mu gii bu noppee nag moom ci boppam danañ ànd ak moom mu tëji ne ko xasida bee ñaan fa barkeelu fa ñaanal mbooloo mi ñu gunge ko boobaa nag ñun ñëpp nañ ànd ak dal toog boobaa ñu gunge ko ba mu génn ndànk su ko defee képp ku bëgg a dugg ci biir ngir ziyaara ci góor yàlla yi dinañ la wutal foo jaar bu la soxla di nga am foo jaar kon kii ko ci français mu jeex kon bu ko defee comme ñëpp ko sàkk woon ni ñuy tënk ko ci ahlu xasida Touba Kajoor ndax bëri waa na ñu koy seetaan ñoo xam ne xañ na dégguñu wolof ndax ñu xam ne liggéey bi kon ñëpp waran koo mën a jëriñoo bu ko defee kon ñu tënk ko ci nasaraan tijjite gi ak taxawaayu ahlu xasida Touba Kajoor Serigne Touba à Touba Ndiaye Boumi. Monsieur le représentant du Khalife général des Mourides et de Serigne Hamzatou Mbacké jëwriñ ahlu xasida, monsieur les guides religieux, monsieur le chef de village, mesdames et messieurs membres et sympathisants de la Daara ahlu xasida Touba Kajoor, recevez nos chaleureuses salutations. Ahlu xasida Touba Kajoor, créé en mars 2021, a comme mission d'œuvrer dans le rythme au cœur du mouridisme à travers la Khassaïd. Elle est toujours fidèle à son objectif de bâtir des résidences Cheikhoul Khadim au niveau de chaque village membre. Pour tous ces travaux et projets, la Daara recueillit tout d'abord l'autorisation ou ndigal du Khalife général des Mourides Serigne Mountakha Bachir et celle de Serigne Hamzatou Mbacké Assoul Khadim. Ainsi, la première vision de Serigne Hamzatou sur les résidences Cheikhoul Khadim à Kajoor a été commencée, la première à Touba Ndiaye Boumi. Aujourd'hui, nous sommes tous réunis ici à Touba Ndiaye Boumi. Aujourd'hui, nous sommes tous réunis ici à Touba Ndiaye Boumi, plus précisément à la résidence Cheikhoul Khadim, communément appelée Kër Serigne Touba, pour célébrer son inauguration. Cet édifice de 900 mètres carrés, dont la première pierre a été posée le 15 janvier 2022, est construit durant 22 mois, moins de 2 ans. Ce makaan, composé de 2 pièces principales, néegu Xasida et néegu Kilifa, ce makaan composé de 2 pièces principales, néegu Xasida et de néegu Kilifa, de 2 blocs toilettes, de 3 box chacun, est arrivé à terme d'inauguration. Très ému de voir finir cette belle construction. Nous profitons de l'occasion pour remercier la commission qui était en charge de contrôler et de suivi des travaux, les maîtres maçons et leur équipe, les électriciens, les menuisiers, les peintres et tous les ouvriers qui ont participé aux travaux. Nous n'oublierons pas tous ceux qui ont contribué
mentalement, physiquement ou financièrement à la mise en place de ce makan Cheikhoul Khadim ici à Touba Ndiaye Boumi. Nous avons vu ici appel l'engagement des villageois de Ndiaye Boumi et de celui des villageois environs. Une attention particulière est dédiée aux femmes qui n'ont jamais cessé de montrer leur engagement et abnégation sans fin durant toute la construction. Pour terminer, nous formulons des prières à l'endroit de celui qui a donné ces terres en guise d'adieu. Serigne Touba, il s'appelle Baye Cheikh Fall. Pour la construction de cette résidence, des prières à l'endroit de Serigne Mountakha Mbacké Bachir et de Serigne Amdi Mbenda et de Serigne Abdoul Akram et tous les guides religieux ici présents. Merci à tous d'être présents ce jour historique. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di ñaanal suñu borom yàggal fi ñëpp di fàttaliwaat bu baax a baax comme niñ ko junjee woon léegi rek mooy dañoo bëgg 18h pile ñu yeewi mbooloo mi ndax jitte yi bari na. kon dañuy toog xaarandi bu sëriñ bi agsee ak jàmm ak salaam ñaanal mbooloo mi su ko defee moom ci boppam bu tijjee néeg bi nga xam ni mooy néegu xasida bi ba ziyaar fa ba def fa la mu fay def ñu gunge ko ndànk ba mu delluwaat bu ko defee ñun ci suñu jëmmi bopp ñu doog a jug ngir àggale lañ doon def kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal baax a baax Cheikh Mamadou Taxa mu yàgg loolu te ànd ak wér wasalaamu aleykum wa rahmatulah jërëjëfati borom Tuuba